Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiallahu anhu dafa wax mu ni nadimtu ala tawallufi xaysu anni araahum yanafuuna an ittibaaci réccu naa li tax ma nekk olof sama olof maanaam ngir lan cause bi mooy lan ngir moom gis na leen ñu nekk ay ñoo xamante ni dañoo jomba toppe seen bakkan daal daf leen a tere toppe léegi nag bayit bi dafay mel ni kon da ngay foog ni baay li mu feeñ ci olof yi neexu ko déedéet jikko olof ak doxaliinu olof la baay di jàngal parce que demal ci alquran nee na al arabu ashaddu kufran wa nifaqan te yonent bi ci arab yi la feeñ arab yi kat ñoom ñoo gën a tar ak weddi ak naafiq ñoo ko gën a tar kon baay su waxee ni nadimtu ala tawallufi haysu anni araahum yanafuuna an ittibaaci da nga koy nettal léegi fi mu wax naan al arabu ashaddu kufran wa nifaqan yemu ci nag yàlla nee na zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim loolu nga ni maanaam jotewul ak maqaama bi dara ndax maqaama bi suñu boroom moo ko yore moo koy jox ku ko neex maqaama bi moom jotewut ak li ñuy wax naan kon maqaama bi du dellu ci olof yeeg nangam loolu moom ay waxu sataxaat rek la ay waxu sataxaat kese la waaye bayit bi boo ko doon màndaxee da nga koy màndaxee al arabu ashaddu kufran wa nifaqan bàyyi ni mu feeñe ci olof yi pour ñu gëm la topp seen bakkan seen xawaa u nafs arab yi noonu lañ meloon yonente bi yàlla wax na ko ci arab yi mu feeñ kay bu doon loolu kon da nga ko arab yi ku leen gën a yées arab alquran moo ko wax kay maanaam xiyaas boobu ñi koy def baaxul ñi xiyaas naan nadimtu ala tawallufi xaysu anni araahum yanafuuna an ittibaaci ñu koy xiyaas ak maqaama bi loolu xiyaas bi moom moo baaxul parce que yàlla wax na ci alquran al arabu asuddu kufran wa nifaqan te terewul suñu borom génne na yonte yàlla muhammad ci famille boobu noonu terewul mu ngi ko ci génne kon kuy xiyaas boobu da ngay xam ne xiyaas boobu baaxul am na loo xam ne nag su boobaa da ngay xam ne rek xawaa u nafs la rek waaye nekkul ay adilla yoo xamante ni adilla waadix la déedéet bàyyi waxu ko ngir comme qabila comme jinsiya comme olof comme luxa déedéet waxewu ko noonu waaye da ngay gis ne rek waa Mauritanie ak waa Nigéria ak surafaaw yi ni ñu doon ñëwee di topp Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga gis mbokkam yi suñu mbokk yi sénégalais yi olof yeeg bawal yeeg saalum yeeg siin yi mi ñu desale woon ginnaaw faydu ak njariñ bi nekk ci faydu loolu moo tax bàyyi di wax loolu waaye bàyyi xam nga wax na nee na géej moom li ko war mooy fees rek bu feesee su ko nit ñëwul naan it kooba yi ak tilli yeeg rabu àll yi ñëw naan ko donc loolu la ndax bàyyi jàng na xayrukum indallahi atqaakum kon am na yoo xam ne xulwu la rek te dafa am loo xamante ni ay xawmiyaat ñoom ñoo koy def nga xamante ni wàllu racisme la waaye wàllu wilaaya ak xilaafa ak yu demee noonu cër ay martaba ak nuñ koy waxee sax ay maqaamaat loolu mën nga wax ni fadlullahi yutihi man yashaa ngëneelul yàlla la moom moo koy jox ko neex kon li nga ciy déggee mooy wilaaya ak xilaafa fadlullahi la yutihi man yashaa loolu ngëneelul suñ borom la zalika fadlullahi yutihi man yashaa ngëneelul suñ borom la moo koy jox ko neex te bàyyi nee nañu suñu borom amul doom te alxuraan wax na ko wallahu ahad amul soxna lan la am xarit te buntam xarit ñëpp la ko ubbi kon fitra bi ñuy waxee naan al arabu ashaddu kufran wa nifaqan nga xam ne ajam yi dañ doon wax naa yonente bi dafa feeñ ci arab yi rek mais arab yi ñoom ñoo gën a bon xeet yi gën a bon te Baay Ñas ci boppam sax xam nañ ne cosaanam du olof arab la Baay ñiy wax loolu ñoo gën a xam ni Baay cosaanam du olof arab la waaye nag buñ toppee loolu dafay xóot nekkaat ci yeneen détail waaye li ma bëgg a wax foofu rek alxuraan nee na yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir yooyu yëpp li nga ciy déggee mooy que Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ay waxam da fa naqaree décortiquer waaye nag des fois nit ñi dañ ciy pëtaxlu rek di ci indi seeni dégg-dégg bopp ngir lan arranger ci yenn problème yoo xamante ni xam-xam du doxe noonu kon boo déggee mu ni
al aaraabu ashaddu kufran wa nifaaqan nee na wa mimman xawlakum min al aaraabi munaafiquuna wa min ahli al madinati maradu ala al nifaaq laa taalamuhum nahnu naalamuhum. boo demee ci tafsiru Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass dafa wax mu ne nazala Abu Xanifa wa huwa min ahli al iraq bi madinati al munawwarati ziyaarati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi zamani malikin imaamul aimati muqimun fi l madinati. mu ne al imam Malik Saafi talmisahu wa Saafi Seyxu Ahmad. mu ne jamono imam Malik Abu Xanifa dafa ñëw ci madinatul munawwara jóge Iraq ngir ziyaara yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais ci jamonoy aj. mu ni nag mu ñëw ci imam Malik fekk imam Malik mooy imaamul aima mooy imaamu imaam yi moom mu ngi saxoon Medina. mu ni imam Malik nag imam Shafii taalibeem la te Shafii nag mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal yaani. mu ni nag falamma xajja hazihi marra ba nga xamante ni imam Abu Xanifa aj na ajam gi mu ni daxala ala malikin mu dem nag dugg ci fi nga xam di fa la imam Malik nekk ngir lan mu ne wa taallama minhu shay'an min al ahadisi ngir mu watu ci imam Malik ay hadis imam Malik borom mu wata nekk xam na mu wata bu imam Malik ci téere yu njëkk yi ci téere hadis yi la boobu. mu ne nag fa saara huwa imaamul imati kullan bi ma ajee Màkka ba pare nag mu mujj ci imam bi nga xamante ni mooy imam yépp muy imam Malik. mu ne lama daxala sallama ala malikin ba mu duggee moom Abu Xanifa mu nuyu imam Malik. mu ni qaala mani rajul imam Malik daal di wax mu ni kooku kan la maanaam waajooju jan waay la. qaala mu ni ko rajulun min ahlil iraq mu ni ko kii day waay la joo xam ne mu ngi jóge Iraq. imam Malik daal ni qaala ahlu nifaaq waa Iraq mu ni ahlu nifaaq ku ne am na waa Iraq taxawaay bi ñu amoon ci Seydina Ali karamallahu wajhu am ko ci taxaw ci Seydina Hasan am ko ci Seydina Huseyn. imam Malik ni ko ahlu nifaq ñooñu kay ñooy waa ñooy naafiq. après nag mu ni qaala lahu Malikun Malik moo wax loolu mu ni fa jalasa mu daal di ñëw toog ki nga xamante ni mooy Abu Xanifa mu daal di egsi mu toog mu daal di sàkku ci nga xamante ni mooy imaamu Malik. qaala lahu Malik fa jalasa mu daal di toog mu daal di koy sàkku ni ko ndax sa xadara bi mën nañ fi jàng alquran mu ne ko naam. Abu Xanifa daal di jàng qaala min ahlil iraqi maradu ala nifaaqi. imam Malik ni ko yaa ngi yàq aaya bi mu ne ko jàngal mu jàng mu ne ko min ahlil madinati maradu ala nifaaqi mu ne ko kon nag mu ngi noonu Medina fi arab yi dëkk foofu la yàlla wax ni kat wa min ahlil madinati maradu ala nifaaq. yàlla yema ca nee na laa taalamuhum nahnu naalamuhum xamul leen de waaye ñun yàlla day xam nañ leen. yonte yàlla Muhammad yàlla xamal na ko taxaw na benn bis di xutba mu ne wa xataba nabi sallallahu alayhi wa sallam yawman wa qaala uxruj yaa fulaan fa innaka munaafiqun uxruj yaa fulaan fa innaka munaafiqun ba naafiq yépp jeex. te ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana fil madinati fi zamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaasu miatin min al munafiqin wa miatu wa sab'una min al munafiqat wa safahumullahu bi hasihi sifa. yonente bi yàlla melal na ko naafiq yi moom xam na leen ñoom ñëpp benn bis mu taxaw di xutba wax noonu diw jugal naafiq nga diw jugal naafiq nga. li ma bëgg a wax rek mooy li ñuy wax naan nadimtu ala tawallu fi xaysu anni araahum ya'nafuuna an ittibaa'i nga gis ci jamono yonente bi naafiq yaa ngi woon foofu ci Madinatul Munawwara loolu rek laa bëggoon a leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullah.